أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñi del seen yeen ci seen xasida giñ doon firi muy xasida ak laysal birru ñu tollon fi sëriñ bi doon waxee ci ñi nga xam ne dañoo bokkaale yàlla def yàlla wutal ko doom ak def yàlla ñaar wala def yàlla muy ñett bu mu tolloon ci doon wax la leen yàlla waajalal ci ay mbugal yu tara loolu moo nekkoon suñ bind bu weesu woon suñ bindub tay nag ca loola lay jokk rek moo tax mu nekkoon raana tilim na mooy tër mooy ñuul ala qulubihim ca seeni xol ya man ña nga xam ne xad kaddabu weddi nañ wa thallasu te ñu ñettal ilaahahum seen yàlla maa kasaboo te fagguñ lu baax nee na ñooñi nga xam ne daal dañoo def yàlla muy yàlla ñu def kaneen muy yàlla def kaneen muy yàlla maanaa def yàlla muy ñett ñu wut ñetti yàlla xam ne dañ ne jël yàlla ci jëmmi boppam muy yàlla wut am koo xam ne yonente bi yàlla la ñoom moom it ñu def ko yàlla yaayam it ñu def ko yàlla loolu mooy wasallasu ilaahahum dañoo taslis seen yàlla yi maanaam yàlla mi nga xam ne mooy jëmmi yàlla moom mooy suñu yàlla ñun ñëpp moom lañ wut nag moom lañ wutal doom muy Isa am it ñu ne jëmmi Mariama ci boppam it yàlla la nga xam ne kon day mel ni ñetti yàlla moo am mooy jëmmi yàlla jiñ xam ak Isa ak Mariam wala ñuy wax Muzayr nga xam ne bu dee yahuud yi nee na ñooñu daal yàlla moo far seen xol ya ba ak leer du ca nekk mooy raana ala qulubihim mooy li alquran doon wax naan kallaa bal raana ala qulubihim waaw raynul qalbi mooy ñuul xol waaw sa xol dem ba ñuul ba nga xam ne ak leer ak dëgg duuti ci dugg ndax lan dañoo fenal yàlla dañoo fenal yonante bi yàlla moo tax suñ boroom kaste seen xol ya ba ñoom duñ dégg ak dëgg duñ ko nangu te duñ ko topp ñoom lay waxal ci bayit woowu mu continuer baa oo dellu nañ bi qasdi hadmi ma ci jubloo màbb la nga xam ne banaa tabax na ko al ilaahu buur ba te mooy yàlla wa kulluhum te képp ci ñoom xabdun ab jaam la li nafsi ñeel bakkan ba wa hawa ak bànneexam nee na ñoom daal lay seen yéene mooy li nga xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala moom la tabax ñu màbb ko tabaxu bi yàlla ci boppam lañ fas yéene màbb tabaxu bi yàlla ci jëmmi boppam dañ fas yéene màbb mooy lam doon wax naan yuriduuna ay yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wa ya'ba allahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkaafiruun ñoom kat dañoo bëgg a fay leer ak yàlla ci seen gimiñ yi di wax loo xam ne amul di fent di créer ndax lan lii nga xam ne mooy leeru yàlla di lislaam mu mën a far ba kenn du ko dégg ba misaasam du mën a jàll waaye nag sunu boroom moom faw mu matale ak leeram mooy lislaam moom faw mu mat faw mu tasaaroo donte ne ñoom bëgguñ ko neen daal ñoom seen bakkan ak seen bànneex daal lañ topp ndax li ñuy wax ci boppam yonente yàlla boobee ñuy def doomi yàlla waxu leen ko seen bakkan rek moo leen ko rafetalal ak seen bànneex ñu jël
ab yonent bi yàlla di ko def doomi yàlla wala ñuy wutal yàlla doom wala ñuy wutal yàlla soxna nee na loolu daal seen bànneexu bakkan rek moo leen ca yóbbu mooy wa kulluhum képp ci ñoom abdun ab jaam la li nafsi ñeel bakkan wa hawa ak bànneex nee na ñoom daal seen jaami bakkan lañ maanaam seen bakkan la ñuy jaamu la seen bakkan bëgg moom la ñuy def waaw waylun mu ne tuskare lahum ñeel na leen waylun tuskare alkande rek lahum ñeel na leen waylun tuskare ba tey lahum ñeel na leen waylun tuskare lahum ñeel na leen waylun tuskare lahum ñeel na leen tabban alkande lahum ñeel na leen kon daal xas na leen xas mu ñaawa ñaaw waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabban lahum am ne waylun lahum rek ba am na ko lu mat juróomi yoon koy caateeg tabban lahum tabb mooy alkande am naan tabbat yadaa abi lahabin wa tabb waaw ndax loolu yi ñu nekk rek wutal yàlla doom ak soxna ak topp seen bànneexu bakkan xamuk dëgg ba pare weddi ko moo tax mu wax leen lii mu leen wax ni lahum ñeen na leen adaabun mbugal wa nikaal wa nakaal aku tiis waaw wa niqamun ak i mbugal wa wajalun ak njàqare wa xayratun ak ngëlëmte maa alam ànd aku mettit nee na ñoom daal mbugalum yàlla ñeel na leen metti ak mettital nikaal mooy mettital ba tey mbugal la rek wa niqamun ak i mbugal mooy jamhu niqmatun ak njàqare ngëlëmte ak aw metti daal ñeel na leen ñoom ñoo ñi nga xam ne ñooy wutal yàlla nend maanaam ak maas wala moroom inna alladina naka ña nga xam ne sallasu wutal maanaam ñettal nañ yàlla wut nañ ñetti yàlla daal wamaatoo te ñu faatu walam yatuuboo te tuubuñ fa lahum ñeel na leen xummaatun ay njàqare nee na ñi nga xam ne dañoo def yàlla muy yàlla ñu def kaneen muy yàlla lu mel ni Isa def Mariam muy yàlla maanaam ñu ñettal yàlla bokkaale ko te tuubuñ ba faatu nee na ñooñu am nañuy njàqare bu yamal xayaamee danañ am njàqare ay tiis yu tara kunuusuhum mu ne seen koom ya alkanzu mooy koom tukkuwaa def na paase bihaaj ak moom jibaahuhum seen xarkanam ya mooy seen jëye kazaniki nii la junubuhum seen côté ya seen wàll ya kazaniki nii la zuhuruhum seen gannaaw ya waaw nee na alal ya nga xam ne moom lañ amoon fii ci àddina muy alal ju bëree bëri nee na suñu borom daf koy tàngal ba mu tàng mu di ca paase mu mel ne aw feer daal feer woowu ñuy paase mu di ca paase seen xarkanam ya ak seen wet ya ak seen gannaaw ya yawma yuxma alayha fi naari jahannama fa tukwa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum waaw kon noonu la ko indiwaatee alal yooyee suñu borom daf koy dël di ca paase maanaam tàngal ko mu tàng nga xam ne moom lañuy lakke seen xar kanam ya ak seen wet ya ak seen gannaaw ya yal nañ ci yàlla musal mu ne nakaaluhum seeni mettital nakaal lañuy wax moo tax fii wa nikaal bii mu waxoon mu ne wa nakaaluhum seenu mettital yun siihimoo dana leen fàtteloo al amwaala alal ya is waajahu bu ñu jàkkaarloog an niiraana sawara ya wal ahwaala ak tiitaange ya waaw nee na mettital gëleen di suñ borom di mettital dana leen fàtteloo alal yi ñu amoon fii ci àddina waaw li ñu amoon fii ci àddina bànneex bi ñu fa amoon alal yi ñu amoon seen bàkkan yañ toppoon nee na mettital gëleen di suñ borom di mettital maanaam mbugal gëm leen di mbugal dana leen fàtteloo liñ amoon waaw saa yuñ jàkkaarloog sawara ya ak tiitaange ya daal mboolem luñ amoon lu may yàlla danañ ko fàtte mu jàll ci ne albirru ak mbaax an tumina mooy nga gëm bil ilaahi ci buur bi te mooy yàlla wa yawmihi ak bisam ba al aaxiri bi aji mujj li dawaahi bay kay boroomi jommale ya dégg nga nee na ak mbaax dëgg daal laysal birru an tuwallu wujuhakum bul ko fàtte ci loola la nekk ba léegi
nee na ak mbaax daal mooy nga gëm yàlla waaw nga gëm bil ilaahi ci buur bi gëm yàlla wa yawmil aaxiri nga gis nga gëm it bis penc waaw bis penc boobu yi nga xam ne nag moom ku fa dem da nga jommi wala nga gis lu la jommal wala nga gis ku jommi waaw man bid dawaahi mooy njàqare kese la tiitaange kese la waaye mbir yu yéeme la làq moom yawmal xiyaam moom bis penc nee na kon nga gëm yàlla gëm ne it yawmal xiyaam dana am bis dana ñëw suñu borom dekkal ñépp waaw ka defoon lu baax mu fay ko ka defoon lu safaan mu delloo ko li kaw ni xii ngiru nekkam xaqan di dëgg waaw nga gëm ne yàlla dëgg la lu am la al imaanu billah la ci njëkk mooy nga gëm ne yàlla ku am la du yàlla du ku ñuy wax noonu rek te amul nga gëm bis penc ne la am na lu am la dëgg la li kaw ni xii xaqa nga gëm ne dëgg la dana am bis dana ñëw suñu borom dajale ñépp dekkal leen kenn ku ne mu fay la sa jëf waaw wabil nee na loolu danga ko war a gëm dafa mbokk ci ak mbaax li tax ak ñu ne dangaa baax gëm yàlla gëm bis penc dajaa bokk wabil amlaaki ak ca malaaka ya malaakaam yi nga gëm leen gëm ne sunu borom subhanahu wa taala moo leen bind sant leen ay mission ay jëf ñu nekk ca di ko doxal dégg nga nee na loolu it nga gëm ko gëm ne ay malaaka yi maanaam ay mbindeef yàlla lañ bul jàpp ne ay soxna yàlla lañ wala ay doomi yàlla lañ wala yu demee noonu wa jaalul malaayikata allazina hum inda rahmani inaasa ñu jàng ibaadu rahmani inaasa waaw dañoo jël malaaka yàlla yi nga xam ne ña nga fa yàlla ñu def leen ay jigéen déedéet malaaka yi suñ borom moo leen bind mbindeef yi yàlla lañ ñu nekk ci service yi yàlla wal kutubi ak téere ya nga gëm téere yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko wàccee woon ci yonenteem yi nga gëm mboolem téere yépp nag bul gëm bee bàyyi bee dégg nga ni nga gëmee alquran yow jullit bi yeneen téere yi sunu borom wàcce woon yépp na nga ko gëmee noonu gëm ne la ci nekk dëgg la sunu borom moo ko wax war rusuli ak yonente ya bilaa israakin ci lu dul bokkaale nga gëm it yonente yi la dale ca aadam ba ca muhammadun sallallahu alayhi wa sallam nga gëm leen ñoom ñépp waaw bul gëm kee bàyyi kee laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli bul gëm Isa bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bul gëm muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi Isa ñépp ngay gëm la dale ca aadam ba ca muhammad ñoom ñëpp ngay gëm ne ndawi suñ borom lañ suñ borom moo leen yónni woon jox leen téere ngir ñu gindi jaam yi bilaa israakin ci lu dul bokkaale bul bokkaale nag bul jël kenn ci ñoom di ko def doomi yàlla wala rakki yàlla wala magi yàlla déedéet ay ndaw lañ yoo xam ne suñ borom moo leen bind yónni leen mun fi xan mbir mu may aji dépassé mooy dundale bil maali ca alal ja maax tiyaaji ànd akuk aajawo dal xur bi borom jege ñaale wal yutma ak borom jirim ab jirim wa ahlal xaaji ak borom aajo waaw ni ko aay bi tegale rek noonu la koy tegalee walakin al birra man amana billahi wal yawmil axir wal malaikati wal kitaabi wal nabiyin wa aatal maala gis nga ala xubbihi dawil qurba wal yataama wal masakin noonu la ko alxuraan tegale nee na kon bokk na ci ak baax sa alal ji la yàlla wërsëgale nga di ca dépassé di ko joxe te ànd ak aajowoo maanaam bul joxe loo xam ne doyewoo ko dara waaw lu mënta faj dara waaw waa ji day laaj ndimbal nga may ko juróom aw juróom yow tey fi mu doon ñàkk koo doyee dara moo tax nga jox ko loolu mënul dara dangay fekk tey loo xam ne mën na dara waaw fa mu jóge dana fa bàyyi mpax ngir bu demee fa mu jëm man faa sakk dara
waaye fa mu jóge bu fa bàyyiwutum pax fa mu jëm du fa sakk dara dégg nga moo tax kon na am solo nga xam ne looy aajo woo la ngay joxe ci boppam lu am solo la loo xam ne tey ku la ko mayoon nga jël ko waaw kan nga koy jox sab jege ñaare maanaam sa mbokk mu la jege te soxla ko wala ab jirim koo xam ne waajuram mu góor dafee bàyyi ko te mësoo ragut kooku jirim la kooku na nga koy jàppale ci wàllu alal wa ahlal xaaji ak borom aajo yi waaw képp koo xam ne dafa am aajo nga jàppale ko te yàlla rekk tax aajoy alal kon sa mbokk mu ko am wala ab jirim wala kaneen ku mën di doon rek nekkub jullit am aajo nga fajal ko aajo joojee te yàlla rekk tax nee na loolu bokk na ci ak mbaax raajiya jannatin mbir mu may aji yaakaar àjjana nag bi iktaaril amali ànd ak bëril jëf ju baax xaa'ifa niiraanin mbir mu may aji ragal sawara bi taqsiiril amali ci gàttal mébét nee na nag nga yaakaar àjjana waaye nag àjjana moom boo ko yaakaar day ànd ak nag ngay def lu baax te di ko bëril waaw man dama bëgg a dugg àjjana dama yaakaar àjjana ba pare nangumaa def lu baax loolu moom nee na woon xóróoroon ak woru la waaw loolu ak waru la jëm ca làmb ja ne damaa bëgg a daan ba pare yow entraîné woo ñaanlu woo defoo dara waaw dara luy sabab nga daan daal yow defoo ko waaw du ñaan du sabab lu ci sa wàllu yaram ba mën a am doole waaw waaye toog rek ba làmb ja jot nga dem ne damay bëre boo ma tuut danga am lu la naqari wala danga am lu la bett kon àjjana boo koy yaakaar it day ànd ak iksaarul amal mooy bëril jëf ju baax ngay ragal sawara waaye nag ànd ak nga gàtt ay mébét say mébét ci boppam say bëgg-bëgg ci boppam nga di ko yamale dégg nga waaye damaa bëgg àjjana damaa ragal sawara waaye lu nit di am dinaa ko am waaw lu ne ma mébét ko loolu du mën a ànd ak ne dama ragal dem sawar ndax àddina moom dara suttiwu fi kërti ba dem rek waaw nu mu ko waxee ci woon fa ma qada ahadum minha lubanatahu walantaha arabun illa ila arabi wala mi ci nax jox daayil xaaj waaw kenn daal koo xam ne faj na fi aajoom ba mat ba nga xam ne day wax ne sama mission daal sama aajo jama fi amee woon daal mat na nee na loolu moom néew na moom daal aajo ju jeex janeen taxaw noonu rek ngay def moom ba dee ñëw dog aajo yi moo tax kon nee na say mébét na nga koy gàttal na nga koy yamale gannaaw ba nee nga dangaa ragal sawara raaxima di miskinatin mbir mooy aji yërëm boroomu ñàkk wabni sabil ak doomi yoon wa di kitaabatin ak boroomu jotoo yemil kook dana jeng ilallaahi jëm ci yàlla nee na it na yërëm bokk na ci ak mbaax nga yërëm miskin ku ñàkk waaw miskin mooy koo xam ne dafa ñàkk nee na kooku na nga ko yërëm di ko dimbali ak ibnu sabil mooy doomi yoon kuy tukki ab doxandeem waaw ñëw ci dëkk bi xamu fi kenn kooku na nga ko dimbali na nga ko jàppale loolu bokk na ci ak mbaax na nga ko yërëm ak koo xam ne ab jaam la nekk ab jullit ab sangam ba ko yilif ne ko boo ma joxee temps ma goreel la waaw mu ne ko daal tey masala ñi ngi ci 2022 li fekk décembre 2022 boo ma joxee 20 junni ma goreel la nee na kooku tey boo ko mënee demal nga joxeel ko 20 junni bu ko defee mu nekk gor comme ni ko Aboubacar defee woon ci Bilaal nee na loolu bokk na ci ak mbaax goreel ab jaam waaw mooy wasaa'iliina wa fi riqaabi ar riqaab waaw aay bi la topp noonu rek di ko leeral gis nga moo tax aay bi da caa tegoon wa aqaama salaata wa aata zakaata moo tax mu teg ci muwaasiban mbir mu aji taqoo li salawaati ñeel julli alxamsi yi di juróom waaw maxan nawaafili ànd ak naafile ya bi xayri labsin ci lu dul lënt
waaw nee na nag muy taqook as-salawaatul xams na julli juróom yi suba tisbaar takkusaan timis gee waaw mu saxal leen waaye nag ànd ak lépp lu mu mën ci naafila yi it mu def ko neenul ba tey loolu bokk na ci ak baax naabisa buxlin mbir mooy aji wacc ak nay mooteen mbir mooy aji joxe li zakaati ñeel azaka wa moofiya mbir mooy aji matale it bil xoxoodi ca kóllëre ya wala xoxoodi ak pas-pas ya rendez-vous ya rek maanaam al quud ay lu si naa mën a aw fu bil quudi nee na bañ a nay bokk na ci ak mbaax ak tab waaw tabe mën a joxe bañ a nay waaye it di joxe asaka comme ni muy jullee muy joxe asaka waaye it kóllëre yi alxuud kóllëre yi mu di ko sàmm dige yi it maanaam li nga xam ne tey dañ koo diggante ma ak yow nga fas ma fas loolu it nañ ko sàmm nañ ko matale waaw waaye ab jullit bu dëggu ak jullit du wor du fecc kóllëre du fausse rendez-vous it mu jàll ci ne est-ce que amul lum jël voilà passe numéro 10 kon noonu la mu ne in kunta neem nekk nga nag daa dindi borom kóllëre maanaam bu dee dangaa fasanteeg nit kóllëre googee nanga ko sàmm matale ko wa takkoonu te ngay nekk saabiran di aji muñ fil ba saa yi ci ak ñàkk wa fi daraay ak ci lor wa xiinal ba si ak waxtu xeex wa aydan ba tey haasihi lii alxisaalu mooy jikko ya te mooy xisaalu xisbillaahi jikko yi kuréelub yàlla ba saadati rijaal yi kay ñay sangi góor ña nee na it bokk na ci ak mbaax koo xam ne bu ko ak ñàkk dalee albasa nekk ci jafe-jafe ñàkk day muñ wasaabiriina fil basaay gis nga day muñ féeteeg yàlla xam ne yàlla moo ko teg ngir natt ko saa yu jeexee mu teggi ko wa fi daraay ak ci lor muy muñ lor waaw loolu yi koy dal lu mel ne ay tawat ak yu demee noonu nee na loolu it mu di ko muñ xam ne yàllaa koo ko teg moom it bu jeexee mu teggi ko boo ko muñee am ci tiyaaba boo ko muñul am ca sa loraange te du tee mu dal la ak it bu waxtu xeex jotee ñuy muñ waaw ndax loolu yi dafa metti loolu ca waxtu bu lislaam soxlaa nga muñ ba loolee lislaam soxla nga def ko waxiinal bës ay xare amee wala yu demee noonu nga nangoo joxe sa doole nangoo jaay sa bakkan inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna moo tax mu ne lii daal mooy jikko yi kuréelu yàlla bi nga xam ne ñooy sang yi waaw mooy la tàmbalee ci woon al birru ba mu waxoon ci gannaaw waaw ni ko aaya bi waxee rek moo tax mu ne ñooñu kat ñooy kuréelu yàlla bi nga xam ne ñooy nekk sangi góor ñi kon nam ko maanaam boo delloo ci gannaaw rek bañ tàmbalee ba léegi li mu doon wax yooyu yëpp ngay dajale mu nekk ak mbaax waaw gëm yàlla gëm ay malaaykaam gëm ay yonenteem gëm ay téereem gëm ab dogalam gëm yawmal xiyaam di joxe sa alal te yàlla rek tax maanaam di saraxe di joxe asaka di julli juróom tey matale kóllëre tey muñ ci bu neexee ak bu naqaree dégg nga loolu moo di ak mbaax waaye laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib waaw ñee nekk fee naan waa penku ñun ñi jublu penku daal ñun ñoo nekk ci dara yéen ñi jublu sowwu nekkuleen ci dara ñee nekk fee naan ñun ñi
jublu soow ñoo nekk ci dara yéen ñi jublu penku nekku leen ci dara nee na ñoom ñaar ñëpp nekkuñ ci dara ka nekk ci dara daal mooy ku def lii ñu wax nii kooku mooy ki baax moo tax mu ne man mooy ña nga xam ne wusi foo melaleef na leen bi sidq ci dëggal wa taqwa ak ragal yàlla la daal rabbihim seen borom allazi ma nga xam ne istafaahum tànn na leen wa hadaate mu gindi leen nee na ñii nga xam ne ñoom am melo yi ma lim nii mooy ñi nga xam ne sunu borom daf leen a melal ci ak dëgg ak sidq waaye melal leen ci taqwa ragal yàlla waaw ulaayika alladina sadaqu wa ulaayika humul muttaqun gis nga noonu la aaya ba daanoo sunu borom daf leen a melal ne ñii amee jikko yii kat ñooy ñi nga xam ne ñu dëggal lañ ñii amee jikko yii kat ñooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla moo tax mu ne sunu borom daf leen a melal ak dëggal ci ak dëgg ak ragal yàlla ñoom kat sunu borom moo leen gindi waaye moo leen tànn istafaahum nufusuhum mu ne seeni bakkan raadiyatun aji gërëm la te mardiyatun lu ñu gërëm la dégg nga ñu gërëm lañ anfaasuhum mu ne seeni no maanaam seeni noy taahiratun aji laab la te zakiyatun aji sell la nee na ñoom daal seen jëmm ya bu yowmal xiyaamee danañ gërëm seen bopp danañ gërëm dund ba nga xam ne aji gërëm maanaam dund ba nga xam ne buñ jàkkaarloog moom danañ ko gërëm moom dund ba it dana leen gërëm waaw seen bakkan yooyee la ñuy jàkkaarlool ci ay xeeti xéewal danañ ko gërëm bëgg ko waaye it xeeti xéewal yooyu it danañ leen gërëm ñoom jëmmee ci jëmmi boppam waaw yowmal xiyaam maanaam lekk ga wala xéewal ga ci jëmmi boppam danga ko gërëm waaye moom it dana la gërëm waaw fii iishatin raadiya waaw fa huwa fii iishatin raadiya fii iishatin mardiya mooy maxnaama waaw mu ne seeni noy yi ñuy noy lu laab la te it lu sell la ndax dañoo nekk ci ak dëgg waaye dañoo nekk ci ragal yàlla comme ni ko waxee ca njëlbeen ga moo tax mu ne amanu gëm nañ billaahi ci yàlla te waaslamoo te ñu jébbalu la ñeel yàlla waaw waa aslamoo te ñu jébbal la ñeel yàlla nu foo soxum seeni bakkan waxaawaloo te ñu sàkku tafdilahu ak ngëneelam waaw ndax nee na ñoom dañoo gëm yàlla jébbal seen jëmm ya yàlla te it di sàkku ngëneelal yàlla waaw loolu moo leen may bu yomal xiyaamee ñu am dund goo xam ne duñ dugg ñu gërëm lay doon loolu moo leen may seen noya dafa sell dafa làpp waaw dañoo gëm yàlla dugg ci lislaam aslamoo lahu nufusuhum mooy ñu dugg ci lislaam waaw dégg nga te it sàkku ngëneel di def lu baax di lépp luñ ne baax na nga def nga di ci def sa kem kattan waxaawalu tafdiila akramahum sunu borom teral na leen bi kawnihim ci seenu nekk ibaada di ay jaamam fa sahidoo te ñu texe bil ilmi ci xam-xam wala ibaada ak jaamu nee na sunu borom teral na leen ñoo ñi nga xam ne ñoo amee woon jikko yee ñu waxe woon ndax dañoo nekk jaam yi suñu borom nangu ne ay jaam lañ waaw ñun suñu borom moo ñu bind ay jaamam lañ waaye nag la leen may texe mooy xam-xam ak jaamu yàlla mooy wut xam-xam ba am xam-xam waaye nag la nga xam nga di ko jëfee waaw ndax wa man xawaa ilman wa laysa yaamal bihi fa innahu ximaarun yaxmil koo xam ne dafa am xam-xam te jëfewu ko kooku dafa mel ne mbaam moo xam ne dafa safi téere rek kooku day mel ne kon mbaam ma lam sëf lu am solo la muy xam-xam ba waaye nag du ko amal benn njariñ ndax xamu ko te du ko jëfe ki nga xam ne dafa am xam-xam te du jëfe loolee mu xam moog mbaam mu safi téere ka masali ximaari yaxmilu asfara nee na ñooyam ki nga xam ne it dafa nekk di jaamu yàlla te tegu ko ci xam-xam moom it amul njariñ is kullu aamilin bila ilmin yura fa sahyuhu mithlu habain nusira koo xam ne day jaamu te jaamu googee tegu ko ci xam-xam bu leer nee na kooku la muy def day mel ne ab pënd boo xam ne dañ ko wisaare
loolu nag amul njariñ. kon yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu parce que lii muy wax nii wax ju gudd lay doon yoo xam ne buñ ko toppee daanaka dana dem ba ca page numéro 12 te ñu ngi ci numéro 10 waaw dafay bu beneen yoon buñ ñëwee tàmbale ci lahum hadaa'iq muy wax nag ci ngëneel li nga xam ne moom la leen suñu borom defal ñoom ñii nga xam ne ñoo amee jikko yii waaw lañuy tasik ci ay xeeti xéewal xeeti naataange xeeti ajjanaag ya fay am yépp incha allah dana ci ñëw mooy suñ bind bi ci topp incha allah kon ñu ngi yamane noonu di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex defal ñu taysiir asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu